xam naa ne daal président Ousmane Sonko bi ma gis ci mairie Ziguinchor kooku moom nekkul ab maire déedéet du maire de xaw ma lan laa ko war a tuddee mais li mu taxawee ci Ziguinchor non du taxawaayu ab maire déedéet du taxawaayu ab maire comme un président de la république bu ñu dénk am réew mu taxaw di liggéey na mu war a taxawee ak na mu war a liggéey ci maanaam yiñ daan gis loolu lay taxawee loolu lay liggéey suñu président bi ñu fal muy président Macky Sall wala Abdoulaye Wade dama fi jógee ko fi leen ngir réew mi toll woon maanaam taxawaay biñ amoon ñoom farlu giñ doon am pour taxawu Sénégal yépp moom lañ gis ñun moom laa gis président Ousmane Sonko am ko pour taxawu commune bu Ziguinchor commune boobu nan la war a mel suba te nañ xaar quelque temps ci kanam man barki démb laa jógee ko mairie bu Ziguinchor laa jógee ko bureau président Sonko mais 8h lay xëy di wàcc 23h 8h lay xëy di wàcc 23h moom personnellement waa mairie bi 19h la ñuy wàcc mbooleem koo xam ne jox nañ la poste ci mairie bu Ziguinchor ngay xëy mairie pour liggéey 8h fa la lay fekk 19h ngay wàcc te administration ban heure la ñuy wàcc dañuy wax naan administration bi 17h 16h la ñuy wàcc mais yenn saa yi da ngay dem ci 18h la ñuy wàcc mais yenn saa yi da ngay dem seen bureau yi 16h fekk ñëpp jibi nañ te 18h la ñu war a wàcc normalement mais mairie bu Ziguinchor 19h la ñuy wàcc soo xëyee 8h boo yeggee da nga leen fa fekk képp koo fëgg bureau di nga ko fa fekk mi ngi toog wala nga fekk fa ki koy représenté muy secrétaire am wala muy ki topp ci moom te dinañ la jox justification yu leer ci diw mii nga doon seet place te la dem lii la doxi mu leer la ne kooku mi ngi ci liggéey bi waxuma la ak moom ci boppam moom président Sonko boo dogee ba 19h nga dem fa nga leen di fekk 19h 0 la ñuy soog a wàcc kenn ku nekk libre pour mun a dem doxi soxla moom 23h bureau la koy fekk 8h ba 23h bureau la koy fekk muy liggéey kooku mooy liggéey loolu bu ko maire Sénégal yëpp defoon wallaay réew mi jarul sax muy am président ndax réew mi yëpp dana dox parce que réew mi dëkk boo fi gis am na ci commune bu mbokk donc commune ba bu amee maire boo xam ne noonu la taxawee pour defar mairie bi beneen maire def noonu kon réew mi ba mu président sax dox parce que gox yëpp a ngi dox te commune yëpp boo leen boolante mooy département yi mooy région yi mooy réew mi mais man li ma gis fii ki ma gis fii mu toog ci Ziguinchor gii ne moom mooy maire Ziguinchor kooku du maire c'est un président de la République